وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما له بالفضل والسنن وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما له بالفضل والسنن وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنان عبدا خديما له بالفضل والسنن حمدي وسري باطن لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن هداني الله بالمعين وأشكره من خير سلك ولا حس ولا كتان الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر الرحمن الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر الرحمن حسني على الله والكرام بشراني وكان لله بالتبصير والأمان رفعت أسباب خير الخلق في أبد وتابت النفس بي والخلق كسماني. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp tey ñaanal ñëpp jàmm di nuyu kenn ku ne ci turam ak ci santam di leen wax ne leen man de awma seen fay waaye yàlla mi am fay te mën a fay yàlla na ma leen fayal ndax woote ñu wuy si la yombul te bu ma duggee fii yëpp samay mbokk laa fi fekk sama kër ndey sama kër baay ma kontaan ci lool ak samay séeri ak samay càmmiñ macha allah di ñaan ci barke Cheikh Abdou Lahad mi tax waraloon woote bi lépp luñ ko ñaanal yàlla na ko fekk fa mu nekk di fàttali ko waat sama borom kër bu baax sëñ Mor Jaxate ndax bis bii la wàccunub liggéey ñu denc ko ci tey ji lañ ko doon ñaanal yàlla na xippee àjjana yàlla na ko yàlla wanaleeg Cheikh Abdou Lahad wanale ko Serigne Saliou ci barke Serigne Touba ndax bis bi kat bu mosaan ñëw moo koy taxawul boppam wóoluwu ci woon kenn amoon ci yitte lool am ci taxawaay bu rafet waaye nag sun borom moom mooy ñëwal dogalam ak coobareem ak nu mu ko soobe te fa mu tëdd moom rafet nañ ci moom njort yàlla bu ko cat jiitu lañ koy ñaanal lépp luñ ko fi wàcceel ci kaamir yàlla na ca jot ca fa mu nekk ci barke Serigne Touba njaboot gi mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla teg loxo ci barke alxuraan di sant ñi fi daje ñëpp di sant samay dëkkandoo samay mbokk bàyyiwuma kenn daayira sëñ Xaadim Jaxate bi moom it bu ñëwee tubaarkàlla macha allah sant naa ñëpp ku lim da ngay juum nag wala doo matal waaye sant naa sama njaboot sant samay mbokki kër ndey